waaw asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi si am lu tabe te sëñ Touba ko na suñu jàmbale soxna bi sa Mbacke am kabe Touba di lim sëriñ Modou Fatou waaye indi suñu Massamba Mbacke dalu soxna yi noonu ba léegi ñu leen fàttali ne ñu fi nga xam ne mooy kër sëñ Touba waaye ànd ko nag soxna bi sa Mbacke am kabe Touba si Laylatul Qadr gi ñu ne gis nañu moo di xéwal yi noonu macha allah Abdoulaye Diop relation yi noonu waaye delloo na si Abdoulaye Dieng moo nekk noonu ni porte-parole bi nga mooy Abdou Café Touba waaye tax yi noonu macha allah di jàmbaar lool nag gis nañu ba léegi ñu leen fàggal ñu ngi mooy di Kër Touba si Laylatul Qadr yi am ko ñu sonal sa mbàkk waaye ñu koy sonal mu am sa mbàkk waaye am na mooy sëriñ sa mbàkk mu tax a mbàkk ëllëg sa mbàkk yi yàlla lool te nekk suba ba nekk nekk si waat bi toog ci jàmbaar lool barki si waaye ba léegi ñu leen di fàttali rek suñu Thierno Ndiaye nekk noonu ak li nga xam ne moo di tout tànkam yi macha allah bi nekk fi nga xam te ni moo di Laylatul Qadr gi ba léegi nag dinañ wax ne rek dañ ko fàttaliwaat rek ñu ngi ànd ba ñu sonn sama waaw bisimilah ñëwal waaw jërëjëf suñu Karim Sall. waaw tubaarkàlla macha allah tey nag ñu ngi fii ci Sëriñ Tuubaa nga xam ne mooy jàkkaarloo bu may. waaw tey nag ñu ngi ci bis bu tedd nga xam ne mooy bis bu gënal yàlla suñu borom ci bis yëpp nga xam ne mooy bis bu Laylatul Qadr. bul yàqu waaw bul yàqu ñu ngi leen di xamal ne sëñ Mountakha Mbacké Bassirou. waaw mi ngi toog nii ci biir ànd ko bis bi ak waa mboolem fédération yëpp ñuy séddale gerte yi ci suñu daanaka 3 heures du matin nga xam ne léegi ci rajo ñu ne ci màggal bi yaa ngi jàng ñi sax la xéewal suñu taxaa ba ñu ngi toog daal kon leer bu dëgg noonu kon suñu Karim Sall waaw gars yi yóbbu nañ café gi yóbbu si turon bi yóbbu meew mi yóbbu ataaya ji mu def ñoom mu tàng nga xam ne murit yi ñu nga xéewlu xéew bu tànkal la kon nag bis baa ngi noonu ba léegi nag den sax nag ñoom seen sax gars yi bàyyi yëpp ñu noonu waaye ba léegi dina wax ne yéen gis loolu nag macha allah yéen Fatou Gueye ñu ngi fi nga xam ne moom nag bari soxna yi waaw salaamaaleykum mbokk yi ba léegi ñu ngi fàttali ñu ngi fi nga xam ne moo di Kër Sëñ Touba waaye ànd ko nag soxna Maam Issa Mbacke Abdou Café Touba yéen gis nañu kii jàkkaarloo ni sëñ Moussa kii Baye Fall soxna Maam Issa Mbacke Abdou Café Touba di dem sëñ Modou Fatou indi sëñ Sall di jàmbaar lool wax dëgg fa yàlla si ngoon ba léegi mu ngi si waaru